ànd sàmm jikko yi ay profane ñoo fa nekk am nañu yaakaar ay vernacle ñoo fa nekk am ñu yaakaar ne ñoo xam ne maanaam xamuñu li leen wër ñooñu dañ leen di wax ne détrompez-vous dañu am xam-xam ci wàllu dund gi ñuy dund xanaa bi ñu jàngee suñu diine dañu jàmmarloog àdduna ragaluñ ko waaw boo ñu ko daanul moom it daanuñu dañuy njaax xam nañ lii xew dañuy am des rencontres avec n'importe quelle personne sujet yi ñu war a défendre yépp wala débattre dañ ciy am ay prédisposition di wax ci wàllu géopolitique di wax ci wàllu géostratégique di wax ci wàllu culture di wax ci wàllu politique di wax sur tous les domaines yi nga xam ne doomu aadama bi da ciy dund ndax munoo ne da ngay fexe yéwénal doomu aadama te yéwénal gi nga koy yéwénal yow nga nekk ab imam wala nga nekk ab oustaz wala nga nekk kilifa diine wala nga nekk benn bonne volonté te yow ñii li la wër xamoo ko li ñuy dund xamoo ko ba mën leen orienté ci la gën kon su boobaa yow li ngay woote moom da ngay woote wuute ndax tu ne maîtrises pas li nga xam ne moom mooy la situation yi moo tax bu mu ne ñun bu dinañ dem su boobaa suñu participation dina doon participation boo xam ne bu honorable la parce que ay personnes yoo xam ne ressource la ñu am te ku ci ñëw waxtaan ak yow nga xam ne kii kat nekkul koo xam ne dafay làmbatu li muy wax daf ko xam da ko maîtriser waaw ok en tant que membre bokk ci benn kuréel ànd sàmm jikko yi est-ce que tey jii nii réew dajaloo waxtaan ngir parti politique yi wala dara est-ce que jotut ñu dox bu baax ci yitte ñi nga xam ne ñooy askan wi parce que tey jii nii boo xoolee bu nu wootee waxtaan ni woy politique ñooy waxtaan seen biir kon population bi dinañ am jafe-jafe ndax ñoom liñ juboo li la ñuy doxal li population bi juboo ñoom seen yoon. xam nga ñii nga xam ne ñoo falu. muy coalition Diomaye. la majorité des Sénégalais ñoo leen jox carte yi. kon ñoom am nañ légitimité doxalee réew mi ñoom niñ ko bëggee. parce que ñun ñoo leen jox confiance nga votel leen nga ñàkk leen votel population bi jox nañ leen confiance ñoom ñooy xool ban plan ak ban stratégie ak yenn méthode la ñuy atteindre seen objectif c'est pas à nous de leur dire nii ngeen di doxale déedéet jox nga ko carte blanche bàyyi ko mu doxal politicien mun na waxee nii président sénégalais lambda mun na waxee nii mais nous en tant que des responsables dialogue munta ñàkk ci biir kër munta ñàkk ci direction munta ñàkk ci quartier munta ñàkk ci département région munta ñàkk ci réew comme dañ ne li fi nekkoon ça restait à désirer ñoom ñu ñëw nag faw ñu yeesalaat def nañ assise ci wàllu justice bi def nañu benn emprunt obligataire gaa yi génnee seeni koppar lii TDR bi ubbi woon nañ bunt boo xam ne sénégalais bu ne mën nga ci joxe sa ay proposition comme ñoom gis nañ ne dialogue politique bi dañ ko war a amal plus de 500 partis politiques am fi te duñu dem élection ñi amuñu siège système bi nga xam ne moom la ñuy voté wàllu parrainage bi ci wàllu bulletin uni ci wàllu Sénat wala CENI yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ ci war a waxtaane direction de l'automatisation du fichier aussi dañ ci war a wax parce que gis nga souvent jafe-jafe di am opposants yi dañuy wax ne ñoom jotuñu fichier bi ba mën a xam dëgg yan militant yan électeur ñoo fa nekk yooyu yëpp dafa laaj ñu waxtaanee ko kon bu fekkee ne ñun en tant que ay citoyens sénégalais dañ naan ñoom dañ leen jox carte blanche ndax dañ leen votel ci 54% ne leen doxal leen ñoom li ñu leen di wax mooy yónni nañ leen toggal leen ñu añ ak reer ak ndékki dañuy xaar ndax dinañu jox añ dinañu jox reer dinañu jox ndékki en ce moment la ñuy mën a évaluer mais ban marché lay dem ak ban xeetu togg lay togg ak comme jox nga ko sa dépense daal moom bu demee gis ni marché bi domada moom mooy li nga xam ne moom la mën a togg tey bu la toggalee domada lekkal xam ne da nga war a jot sa bakkan